ak sa baay teex bi tabax. papa asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mi ngi maaleykum salaam. boo joxee sa jabar loxo ma ndox la de. maa ngi jégalu xam ne da nga xamul rek da nga xamul rek. dugal bi sunaan hey ak ci dog ni faamaani maa ngi jégalu dafa xamul rek. Imu ma doon sama yaay waaye yow sama yaay ci sama papa rek xëy na da ngeen a xamul rek. ama yow dama ne da ngeen a xamul rek. yow joxoon loxo góor jox loxo jigéen ah loolu man la day bugg a doy waar de bu yaram yi mooy bugg a jàpp ko nekk mag waaye déglu leen ma wax leen man maa leen fi wóolu woon wax leen alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah buraabadeena Oustaz papa Oustaz nee na alhamdulilah alhamdulilah kon ginnaaw biñ sante yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salam di sant suñu ñaari waajur ginnaaw bi loolu weesoo man maa leen fi woowoon ngir ñu dajee waaye jàmm la ndax man duma dox si lenn lu dul jàmm. yow daara waxtu wi foo ko gis yow it nag papa nee na jàmm lañu woowee jàmm pour man daara la wax dañoo war nag tex bi du noppi comme yàlla dogal na man maay imaamu koñ bi nekk ustaasu koñ bi di doxal lu fi baax maa ko baaxal li bon xaw ma ndax depuis boobu ba léegi ñaawul ngeen nekk dëkkandoo yu baax te gore te xam li ngeen di def te yëg nit wax nga dégg may dégganteeg sama yenn gaay yi nga xamante ni ñoom ñooy def teraanga ñu dem ba am fuñ toll ak man ñu amoon ay kaddu yuñ ma wax mu nekk kaddu yu am solo te yàlla dogal na ne man imaam laa ustaas laa kon am na yoo xam ne du ma si dugg man imaam bu sell man imaam bu baax man imaam bu tabe man imaam bu xam li muy wax ma ne woon dinaa woo sama dëkkandoo yi ñu def réunion ñu toog waxtaan ndax dafa am koo xamante ni il faut ñu fal ko chef de quartier si koñ bi. papa dal nga si maa koy jël papa man xamul naa ne. dama ne tàccu leen kay oustaz bi kii dafa jàng nasaraan yu leer nañ ñu lay wax. teex bi noppeetil papa nee na dañuy tànn chef de quartier dañuy tànn tànn chef de quartier yow la ñuy tànn maa ngi yow dinañ la fal yow bu loolu weesoo dinaa naan de bu loolu weesoo ma leen di sant bu baax di leen gërëm oustaz di nga ma kontaan waaye nag oustaz di nga ma kontaan ba sa loxo bi sama xel sóoraale bàyyee ma xel dégg nga incha allah waaw kay sama xel dafa am ci kim dem ma ne woon nag comme mbooloo la dañ ciy waxtaan sama xel nag demul ci kenn ku dul jëmm ju baax lay lay la laa ko mënul boolu yàq ñu fal ko ku mënul boolu yàq wax na dëgg kay wax na dëgg leen uy leen kële laa la wax uy leen kii mën naa doon sama suqu keñ moom dina topp sama papa imam nee na kii mooy chef de quartier bi waaw ay ma wax la waaw waxal lan nga bëgg a wax loo bëgg a wax bam neex nga wax mooy yaa waxal ñaf kii nga xam ne trian sàcc la woyu la bandi la kajapaar la kajangi la subhanallah ngeen bëgg ko fal lan am sa du doon trian sàcc yaa ko bi dégg betuma yaa ko dégg ni faama waaye nag loolu betuma bi dafa tabax loolu betuma waaye kii ma ne déglu leen ma ndax boo selloo si alxuraan nga ne yàlla mu ne kulil xaq walaw kaana muran da maa nar a teg gàcce yow fii mu ne yaa uli albaab aji borom xel yi laay waxal aji muñkat yi laay waxal yow dafa mel ni kii li mu wax ni dëgg la dégg la de sama xel dalu ci yow dégg la de soppil ke soppi ko léegi daal soppil xool naa ba xoolaat ci samay biiru gis-gis baal ñu jox ko góor gi
papa naam waaw dama ne kii mérite wu ko laaj ma lu tax lebaloon naa ko xaalis waaw wax na dëgg nanguwuma fay ba léegi wax na dëgg day sangu démb mu may yëndu wax na dëgg gis nga man wax na dëgg man dama am ful la su ma yoree réew mi koñ bi ñëppay am pot bu ko sakkee mañ laa la wax papa nee na da ko yoral xaalis nee na desal lu ko yéen yaa man na du ak ko tey waay dëgg waay allahu akbar subhanallah taxalu ma ko li ma ko dëgg la day sangu mu may yëndu déglu leen xam nga ne dama doon suturaal nag déglu leen ma déglu subhanallah subhanallah kon de xanaa sotti na est-ce que xam nga ni ma ne sa papa alhamdulilah yàlla wax si njaalo yàlla wax na si njaalo loo xam ne lu sotti am borom ku ko xam doo ko def dëgg la kañ defuma ko tamit wax na gis nga dëgg lekk alalu jàmbur surtout weeru koor gii jàppal ne ñaata jour la ñuy war 30 jours wala 29 jours ah kii lay sof maanaam 29 jours yëpp jàppal ne amoo si koor wax na dëgg defuma ko kon gëm na ni man defuma ko kon affaire yi mérité wul kon lekk ndax nga ma sa jabar dara jabal ne sotti na wax na dëgg fii xam na ni lu man sotti defuma am ko borom ay waay wax na dëgg moom xam na ni papa yow bu ñu rey nag noppil papa yow da ngaa def lu garaaw noppil lan laa def nee na yaa ko yéen lekk xaalisam fayoo ko xam nga naa waroon na ngir yàlla dimbali ma buy ma nag ci seen biir ma ne déglu leen comme yéen ñëpp da ngeen dañ leen naa def exécution léegi yéen may leen nu lijjanti ma man mi nga xamante ne bii maa ngi yàlla ñu fal yàlla ñu fal yàlla ñu fal xanaa nekkul si weeru sama papa dañoo taal lépp bàyyi ko fi yow déglu desit la déglu ma wax la papa desit la yow sa papa sekk la jeex na ba pare bu see boole caga munul nekk bakkanam bii di mel ni kaani salaat bu juróom waxoo dëgg laa la wax sa mbàjj mi ak yow tamit waaw man ngeen maa déglu wala woon mënu leen maa déglu damay jug dem de waaye Ibrahima yow tamit li ngay wax dama bëri torop sa parle toujours trop yow amoo loo wax dama ni daal fi toll nii mbooloo boo gis dañuy waxtaan ndax olof dafa ne dégg la réeroo amul ñàkk waxtaan kese moo am dégg la te nag mbooloo boo gis am na ñu si baax am na ñu si bon am na ñu si dëng am na ñu si jub ndax xam naa ne man ni ma jubee boo leen ko jubee woon konoon du ñetti ndax baax naa lool te tamit damay joxe asaka si koor lañ nekk damay joxe addiya si koor lañ nekk damay def sama yëfi bopp damay def yu baax. imaam yàgg na joxe ki ko ma rek léegi daal des doo ma koy soxolee nii doo ma ko jox benn yoon mu jeex man yëkkati jeetaay bi papa dalal àndal laa jëm soo déggee ma ne dafa yàgg jotaay boo gis am na ñu baax am na ñu bon dafa yàgg man bi mu fi toogee ba léegi dégguma ñu waxal la lu bon moo tax ma bëgg la kaa jox alhamdulilah Ibrahima nee na aywa jaaraama yaa ñi laan ay yaa ñi laan ja jox naa leen ko ndew doo kontaan jox naa leen ko yow imam sama nijaay yi nga xam ne daa biir nga koy jox way jox ko ko kan moo biire nopp dalooti na kan moo biiral déglu leen déglu leen ma leen may leen lan ba pare lu xew papa ngóor papa daa mbër yaay ma ko wax kon tey dama biiral ma wax ko rek papa tooñ nga ma de papa san mburu tap laba bi kon tey woo woo tey woo sa tap laba bi sa papa daa biiral ndew sama balaa nga ndew fu ma nekk nga toroxal ma billaay ndew sama bu la dalee ndew yéen dama yàlla déglu leen lu ma ko wax wutal ak lu ko kon gis gàttal na ma yow dem ma ne man aw ma sax lu may nekk fii wax ak yéen ndax yéen yow jox ko jigéen ñi sax moo gën yow tey ak ci yow yow noqul faabaat noqul jaaral bi jógal yéen kat bi nga lool jógal ñu ne sa papa biiral la dem sa papa jógal ñu ne dañuy di ñibbi dañuy ñibbi papa biiral
papa nga am yàlla. yow ma tegal Bandi nga téyewul tapala bandi